أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bañ sant yàlla julli ci yonentam bu tedd ba di sant sunu yaakaar Sayxul Xaddim waaye di yeesalaat sunu jaayante ca murid bu mag ba di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina noonu la ñuy nuyoo ak ñaanal bu baax Sëriñ Muntaxa sa borom wéral ko yàggal ko kàttanal ko ba naal yi nga xam ne su mën na ko yëpp mu àggale ko waaye noonu it lañ koy ñaanale bu baax jàmbaaram ja di sëriñam di Xadim mi nga xam ne moo toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall sa borom yàggal ko te wéral ko di sant nag bu baax a baax ñu ànd ak yéen tey jii fii ci seen Laylen TV ci seen téere bu tedd boobu muy téere boo xam ne téere bu màgg la muy waxtaanu murid saadix nag di téere boo xam ne bariwaana lu ñuy wax di ko nettali mu jëm ci Cheikh Ibra lépp mi ngi bàyyi ko ci téere booba nag sëriñ Modou Abdoulahi Fall Ndar ibnu sëriñ Mouhamadou Abdoulahi Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko yaxal gi nag la taxoon mu yaxal ko mi ngi koy wax ci tàmbalik téere bi muy nee na li tax mu yaxal téere bii day du mag fi moo tax du ëpp xam-xam nee na it waaye du alal waaye nee na ngir bëgg waxi Cheikh Ibra des fi ndax sëriñ Mouhamadou Abdoulahi nee na bariwaana ñoo xam ne wala njabootu Cheikh Ibra gi ñoo xam ne Cheikh Ibra leen yaraloon boppam daan leen nettali lu ci ëpp jamono ji nekkatuñ fi bariwaana ñoo xam ne Cheikh Ibra moo leen yar lu ci ëpp jamono ji nekkuñu fi nee na nag moo tax mu yaxal téere bi ngir lam daan toxale ca mag ña ak waajuram ya nga xam ne ñoo jiitu woon ñu ko daan nettali ci Cheikh Ibra Fall mu yaxal ko ci téere bi tudde ko waxtaanu murid saadix ci biir jàngaleem moom it mi ngi wax ne téere bi day li tax it mu yaxal ko bokk na ci danañ dem ba ca kanam waxi Cheikh Ibra dana jafe lool wala danañ ko wàññi wala danañ ko yokku moo tax nee na mu yaxal téere bi ngir jox ko mbooleem nga xam ne yóbbulu Baay Faal yi kon la doon muy képp koo xam ne ab Baay Faal nga rek Sëriñ Modou Abdoulahi Fall nee na téere bii day li tax mu yaxal ko yow bokk nga ci ngir lan bëgg njàngaleem Cheikh Ibra Fall des fi ndax Cheikh Ibra am njàngaleem dafay war a des kon loolee mooy li nga xam ne moom la Sëriñ Modou Abdoulahi Fall Ndar ubbee téere bi gannaaw bam sante yàlla julli ci yonentam bu tedd ba waaye ñaanal sangam ba di waajuram wa di Sëriñ Modou Abdoulahi Fall Ndar waaye nag mu tàmbali nag téere bi kon foofee la ñuy ñëw ngir indil leen ci buntu yi nga xam ne buntu yu am solo la incha allahu rabbi buntu bu njëkk nag Sëriñ Modou Abdoulahi nee na dégg naa ci Baay Ibrahima Thiam mu wax ne Cheikh Ibra Fall nee na doom su ngeen dooni yaaram day lépp lu ma waxati da ngeen koy bind loolu it jàngaleen wu xóot la kon waxi Cheikh Ibra ba léegi jaam ñi ñu ngi ciy jariñu nag mooy njariñ lu wér nag mooy njariñal àdduna ak alaaxira ndax waxi Cheikh Ibra waxtu wu nekk nga jël benn waxam toj ko nit ñi di ci dund ba ci mbooleem fu waay mën a nekk sax jenn waxi Cheikh Ibra képp mën nga see defar sa àdduna waaye sa alaaxira kon waxam jooju firnde jaa ngi noonu ñaareelu xissa ba it Sëriñ Modou Abdoulahi Fall wax ne billaahi wallaahi tallaahi man Mouhamadou Abdoulahi Fall Ndar mu wax ne dégg naa ci xaddiisu Cheikh Ibrahima Fall ci Sëriñ Modou Makhtar Ndiaye Bambi Lajjo mu wax ne doom li yàlla bind day Sëriñ Bamba moo ci ëpp aw fit dañ ne képp ku ñuy tëkkale ak sëñ Bamba dañoo fabub siraat gàcc ko ci kaw jahannam loolu Sëriñ Modou Makhtar Ndiaye Bambi moo ko nettali
sëriñ Modou Abdoulahi Fall indi ko ci téereem bii de waxtaanu murid saadix. kon bokk na rek ci waxam jooju kon matale na it kon Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra moom amuñu morom. ñetteelu xissa ba it sëriñ Modou Abdoulahi Fall Ndar mu nettali wax ne dégg naa ci sëriñ Mbay Ndooy rekk sëriñ Muusa Ndooy mu ne Cheikh Ibrahima Fall day mas naa wax Baay Masamba Njaay Wàqi ne doom Masamba Njaay Wàqi mu ne ko Fall Masamba Njaay Wàqi mu ne ko Fall mu ne doom ab liir xanaa su nekkee ci biirub ndeyam foofaa di am réewam. nee na mu ne ko waawoo Fall mu ne ko kon xanaa su ñëwee fii ci àdduna mu gën faa yaa. nee na mu ne ko waawoo Fall mu ne ko doom képp ku ñuy tudd di ñu tudd maag Sëñ Bamba li àdduna ëppee biir noonee lañ la ëppee. kon dafay mel ni it loolu jàngalewaat la wu rëy woo xam ne nit ki bu nekkee ci biirub ndayam foofaa di am réewam loolu la Cheikh Ibra wax. waaye nag nee na bu ñëwee ci àdduna nag day gën a yaatu. kon Cheikh Ibra nee na képp ku ñuy tudd di tudd Sëñ Bamba maag Sëñ Bamba ni àdduna ëppee biirub ndey noonu lañ la ëppee. sëriñ Modou Abdoulahi Fall wax ne dégg naa ci soxna Fat Silla doomi sëñ ma ñaaw Silla la soxna Cheikh Ibra la woon mu wax ne Cheikh Ibra day bis da leen a woo moom soxna Fat Silla ak soxna Saasi Mbóoj doomi Gelowaar la maam Cheikh woo ndaw boole leen ak moom dagg mburu jox leen ne doom de leen dagg di lekk ba kara ngeen yëgg kër Sëñ Bamba. Cheikh Ibra Fall wax ndaw la ne ko boo yeggee waxal Sëñ Bamba ne ko ñii kat damay bañ sawara lakk leen ne ko mu dimbali leen. wax nañ ne karoog bi ndaw li ñëwee ci sëriñ bi ànd ak ñaari soxnay Cheikh Ibra yooyu nee na ndaw li ne Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra day mooma yónni nee na kii doomi Gelowaar la kii doomi soxna la te nee na damay bañ sawara lakk leen. nee na Sëñ Tuubaa ne dënn ba yàgg mu ne boo demee waxal Ibra Fall xanaa daa déggul la ma ko waxoon ne ko képp ku ànd ak moom du dem sawara. jàngalin boobu it danañu mën a joxaat ngir ñu xam ne Cheikh Ibra li muy wax ba léegi gaa yi déggaguñ ko rëy gi ak jagoo gi ak qualité yi nga xam ne mooy nekk ci doomi buur yi wala ñenn nat ci doomi sëriñ si. mu wax ne rëy googu kat képp kum nekk ci moom sawara képp mooy këram ndax rëy dañuy wax ne mbalaanum yàlla la ku ko sàngoo mu lakk la. kon Cheikh Ibra it mi ngi ciy jàngale woo am solo fii ci téere waxtaanu murid saadix sëriñ Modou Abdoulahi Fall Ndar yaxal ko. ba léegi ci téere bii di waxtaanu murid saadix sëriñ Mouhamadou Abdoulahi Fall nee na dégg naa ci sëriñ Mouhamadou Dieng xombal mu wax ne dégg na ci Cheikh Ibra Fall mu ne doom Mouhamadou Dieng mu ne ko Fall mu ne ko loo defee ba ñuy lem dënd bi Cheikh Ibra Fall nee na doom fu Sëñ Bamba samp mbër ma samp mbër ca wet ga. loolee nag aw jàngat la waaye du mbër muy tëkkanteeg moom déedéet Cheikh Ibra Fall nee na fu Sëñ Bamba samp mbër ma samp mbër ca wet ga waaye mbër mooma mbërum Sëñ Bamba lay doon ndax mbër mu koy liggéeyal képp lay doon. loolee nag jamono jii mooy sunu yaakaar ji di Cheikh Mouhamadoul Mountakha jàmbaaram jee tey mu am muy sëriñam di Xadi Fall di ko liggéeyal Kanzul Kitaab bi. kon dafay mel ni mbërum Cheikh Ibra tey mooy jëfe ndigali Cheikh Mouhamadoul Mountakha yi nga xam ne mooy dugg si kër Cheikh Ibra Fall. ba léegi ci waxtaanu murid saadix sëriñ Modou Abdoulahi Fall nee na dégg naa ci sëriñ Cheikh Tall Galo ci mag ñi nekkoon ak Cheikh Ibra la mu wax ne nettali na ma ne ma Cheikh Ibra Fall day mas naa wax ne doom Cheikh Tall mu ne ko Fall mu ne ko keroog ba mu gën a mettee ku ne ma yow may la mën a loolee nag bis pénc ba lay wax muy fa nga xam ne képp koo ak mooy la du man Cheikh Ibra Fall ne na su boobaa ku ne ma yow may leen mën a. ba léegi ci téere bii di waxtaanu murid saadix sëriñ Modou Abdoulahi Fall nee na dégg naa ci sëriñ Mbay Ndooy rakki sëriñ Moussa Ndooy mu ne Cheikh Ibra Fall day bis mas naa wax ne doom
jamono ju sëñ Bamba nekkuma ca doom ndaw jamono ju lëndëm dañ ne doom su boobaa doom na ngeen topp njabootuk sëñ Bamba gi dañ ne doomi sëñ Bamba kat lu mu gàtt xam-xam xam li yor jamono kon Cheikh Ibra nee nañu fu jamono jaxasoo nañ daw diglu ji ki nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi jamono jii nag mën nañ cee jël sunu bind teg ko ci ki nga xam ne moom lañ Sëriñ Tuubaa joxoñ mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha lépp lu mu digle ñu nekk ca xam ne ndigalam loolu ndigalal sëriñ bi képp lay doon. ba léegi ci téere bii di waxtaanu Murid Saadix sëriñ Modou Abdoulahi Fall nee na dégg naa ci sëriñ Cheikh Tall Galo mu ne Cheikh Ibra Fall day ca soldaar sax muy soldaar si nga xamee ne sëriñ Bamba moo ko yeble woon maam Cheikh wax ne Baye Cheikh Tall Galo nee na keroog ba nga xamee ne gaal ga bënn na te diigul nee na keroog ba ñibbisee Cheikh Ibra Fall dana leen la tax seen gaal ga diigul day sëñ Bamba nekkoon ca bopp ba ma ne ca geen ba kon loolu ak wàllu la loolu it taalibeeb Cheikh Ibra fu mu mën a nekk fu mu woowee Cheikh Ibra Fall dana ko wuyu si ndax Cheikh Ibra Fall nee na maa gën a gaaw melax te du ma wuute loolu feeñ na ci biir xisab Baye Cheikh Tall Galo bii mu nettali ci kaw ca soldaar sa ba léegi ci seen téere bii di waxtaanu Murid Saadix sëriñ Mouhamadou Abdoulahi Fall nee na dégg naa ci sëriñ Njaga Juuf Touba Toul moo wax ne Cheikh Ibra Fall day bis guddi gàmmu Cheikh Ibra di dox di wër ci kër gi nee na ba fekk ñoo xam ne dañoo tëdd di nelaw nee na maam Cheikh di leen fëgg ak tànkam naan leen jug leen sàkku ji ab yool jug leen dem liggéeyal ji sëñ Bamba ndax kat doom ay nelaw ku ko bëgg boo faatoo da nga nelaw ba doyal kon dafay mel ni loolu it bokk na ci njàngaleem Cheikh Ibra ndax Cheikh Ibra moom bëggul temps buy neen moom temps waxtu woo ko amee rek na nga ko def ci lu lay may ngërëmal yàlla kon mbokk yi lii mooy seen téere boobu di waxtaanu Murid Saadix ñu indi première partie bi xam naa fii la ñuy wàccee kàddu gi ngir àndaat ak yéen ci yeneen yi jamono incha allahu rabbi ñu ñëwaat ak yéen ci téere bi ndax téere bi yaatu na te njàngalin mu xóot ci Cheikh Ibra mi ngi ci képp ku bëgg a xam Cheikh Ibra daal xam lam digle xam lam tere boo ñu teewloo fii ci seen chaîne Laylan TV ñu indil leen waxtaanu Murid Saadix bii nga xam ne gisuma lu ko gën a wër ci Cheikh Ibra ndax ki ko bind sët la ci Cheikh Ibra baayam di doomi Cheikh Ibra di Serigne Mouhamadou Abdoulahi Fall Ndar moom Serigne Mouhamadou Abdoulahi Fall Ndar mu mag ma moom maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na sa borom dolli ñu koo fay kon mbokk yi dañuy dàggatoog yéen incha allahu rabbi ngeen xaar yeneen i jëmmi jamono ñu ñëwaat ak yéen ci li des ci téere bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu أكرم بربك أبابي ليلا لقربي مع البلاء قطعت يسري من بعد التور مديم بري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء